ndax sëñ bi dañi fi ñu toll nii amul lu ko gën a yitteel lu dul ndoxum Lac de Guiers bi yegg si fi nga xamante ni mooy Touba. loolu nag mi ngi yëngal Sénégal murit yëpp àllu nañ xam ni lii challenge bu bees la parce que ñun taalibe murit dafa am ay génération yu succédé wu génération sëñ Modou Moustapha ñoo doon génération ñi nga xam ne ñoo indi raay bi ànd kook suñuy maam génération sëñ Fallou mooy jumaa ji ak yooyu génération sëñ Abdou Lahad moo ñëw yaatal génération sëñ Saliou ñëw yeesal ñun ñooy la génération Massalikul Jinaan ak la génération université Touba bi sëñ bi ñëw nag ni ñu yéen génération Lac de Guiers bi te muy lu mën a nekk ndax Kër Momar Sarr 1 Kër Momar Sarr 2 ak Kër Momar Sarr 3 yi nga xam ni 400 000 mètres cubes yi nga xam ni presque moom la Dakar di soxla muy jóge Kër Momar Sarr di ñëw ba Dakar Kër Momar Sarr ak Touba moo gën a jegewe donc foofu usine de traitement et de pompage beneen bu bees moo war a am Kër Momar Sarr quitté foofu jaar Louga bëtti ji dem Touba moo gën a yomb moo gën a sax gàtt que Kër Momar Sarr bi nga xam ni moom la ñu piqué ji mu ñëw fii ba Ndakaaru muy challenge boo xamante ni ñun murit jàpp nañ ko ngëneel te jàpp nañ ni challenge la man bi màggal gi jeexee émission bi nga xam ni mooy beneen émission bu mel nii boo xam ni mooy am TFM jàkkaarloo man lañu woo woon ak samay morom pour ñu waxtaane l'après màggal ma ni bokk na ci li ma marqué mooy défi yi ñu desee manqué ndox bi ci Touba war nañu xool ban stratégie la ñuy def pour régler ko far sëñ bi ndeysaan ni nag war nañoo jéem nan la ñuy defee ndox mu neex mi ndoxum kële bi egg si Touba fi may daaneele rek mooy insha allahu rabbi Kër Momar Sarr boobu war na am beneen usine boo xam ni Kër Momar Sarr 1 ni mu amee Kër Momar Sarr 2 am Kër Momar Sarr 3 am nga xam ni mooy piqué di jox ndànd bi Kébémer bi Tivaouane bi ba ñëw Dakar Kër Momar Sarr Touba moom la ñuy ñaan ñu boole suñu ay doole ñun murit ak lépp lu ci état Sénégal mën a def balaa yàgg la génération Massalikul Jinaan la génération de l'université doonaale la génération Lac de Guiers bi indi ndox mi